di la sant ak di la jaamu jëf nga ngëneel ya lañu nar koon tawat bay toog di ko jooytu buñ ko lambaatoo daji njariñ ya salaamu jaama ngi woy boroomam yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xaar te xorondom yay baagantey riime di baamu ñu di tiisloo karay baat ak lewatali bët di la tuumal jéggal ñu yooyu salaamu jaama ngay woy boroomam ñoo la wor jaar feneen muy doon dëggi fitna laxasooy bu mi jaaxle del si di jooytu nga di baax daayiman moo te ñu ni janjang jërëjëf yaa di del si way bay salaamu jaama ngay way boroomam yàlla boo nu ñeewanteewul rahmaan fu nu jëm kon xajuloo fen ci ñun tijjil ñu sa yoon ya di ñu wommat ñu naan kondom ba ca ndam ya ni ko danku mu wàññeeku des di la jaamu jaama ngay way boroom asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ma tofalaat beneen nuyoo ci nuyoo bi ma jëkk a def ci bi ñuy présenté sunu gan gu tedd gu màgg gi dend ak mbokkam fa tabarakallahu Chérif Hadrame ak Chérif Abdoul Aziz may nuyoo ti mboolo mi yépp fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin di ci jiitalit sunu ku tedd kii di sëriñ Haaji Bàcc Samb kàddu yi du yàgg lool ndax dafa am tukki bu ñu war a def léegi ci guddi gi insha allahu taala te ñu ngi ciy sàkku ñaan di ci dalal sunu xel insha allahu taala ndax jotaay boo xam ne alayhi salaatu wasalaam moo ba woo Madina ñëw teewe si ko li Xaaji Bàcc wax mooy yombul de te yàlla defal nañu moo tax sant yàlla rekk moo ñu ci war lillahi alhamdu wa shukru ak it li ñu sas ñu war ko génne waxtaane ko li may dem moo tax waaye imaam Xaaji Babacar moo waroon a jëkk tàmbale waxtaanam mooy cha'nu salaatu ala nabi yéen ngeen tudd lu rëy lu am solo mooy di julli ci yonent bi fu ngeen toll julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii ci nekk ci yoo xam ni kenn mënu koo lim yàlla rekk xam na mu toll te ëllëg lañ ciy xam dara ma bëggoon rekk indi yóbbante yoo xam ni mën naa wax ni mi ngi bawoo moom yóbbante bii may bëgg a wax ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci mbir mii ngeen song wóolëranteeg moom te mooy fas yéene rek di julli ci yonent bi ba bañ koy fekki alayhi salaatu wassalaam yàlla digle ci ñu julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li tax salaatu ala nabi am doole boo xam ni kenn attanu ko ku dul yàlla kenn attanu ko laa ne ku dul yàlla moom salaatu ala nabi seetal ku tedd ni yonent bi màgg ne yonent bi yàlla yónni ko subhanahu wa taala ba noppi moom ci boppam ndigal li nga jot ci yàlla bay julli ci moom ndigal loolu ci moom la jëkk wàcc muy julli ci boppam allahumma salli ala muhammad te moom mooy muhammad waaw kon mbir a ngi ci kon salatu ala nabi mbir a ngi ci te mbir mi ci ne mooy defe naa waxoon naa ko daaw xaw ma daaw jéeg xaw ma at bañ ko defee fële ni julli moo gën a màgg ci jaamu yàlla du dëgg waaye doo dégg mukk ku ne maag yàlla ñoo bokk sàppe masoo koo dégg te doo ko dégg woor
masoo dégg te doo dégg mag yàlla umbandoo wala mag yàlla woreendoo aji màkk fa sang bi bawoo ku dem màkk ba ñëw lu ne di nga ko nettali waaye masoo dégg te doo dégg mukk mag yàlla tawaafandoo kaaba ga am déet fenn rek ngay dégg ni mag yàlla ko def mooy ci salaatu ala nabi waaw foofu rek ngay dégg nga sañ a wax ni mag yàlla ñoo ko def kon salaatu ala nabi lan moo toll ni moom waaye bi muy santaane ñu julli ci yonent bi moom yàlla ci boppam la tàmbalee ci boppam la tàmbalee inna allaha teg ca malaayika yi wa malaayikatahu ñoom ñëpp yusalluuna ala nabi man ñaare su ma ëgsee foofu dama naan waaw ñun luñ doon xaar ba ñuy wax naan yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi luñ doon xaar yëf yi ëpp nu ñun julli ci yonent bi daf noo ëpp mani julli ci yonent bi daf noo ëpp ndax ba ko yàlla santaane ba tey kenn julleegul ci moom allahumma ngay wax salli yàlla jullil ma yàlla jullil la tegal la fa ndax moo la ko sant te yonent bi alayhi salaatu wasalaam na mu la ëppee mëddeel la noonu dafa jéggi dayoo yàlla rekk a xam dayoom ak tolluwaayam moo tax nga ne ko allahumma yow yàlla salli jullil ma ala sayidina ci sunu sang bii muhammadin di muhammad yow yàlla la sant mënoo julli ci am nga ne yàlla jullil ma yàlla julli la tegal la fa moo tax ñaar àq yi nga ameel sa moroomu jaam fii bu yomal xiyaamee buñ la ko baalul ñuy jël ci say yiw di leen fay ñaar du ca bokk koor ak salaatu ala nabi yàlla moo ne as-sawmu lii wahdi koor maa ko moomal sama bopp kenn du jël ci fan yi nga woor di la ko fayal ñi nga xam ni yaa leen ameel àq ëllëg ndax yàllaa ko moom te yàlla nee na sama loxo ak sa loxo salaatu ala nabi yi nga xës defit kenn du ca jël di ko fayale kenn àq yi nga xam ne ameel na yàlla am na ay magasin yu mu préparé pour bu say yiw jeexee mu ubbi magasin yooyu di ca tibb di la fayal waaye yow salaatu ala nabi yi nga def ak fan yi nga jot a wooral yàlla kenn du ca laal dara fokk nga dem aljanna terloo ji ko fa Chérif nee na koor a metti mu bokk ci yóbbante yi ñeent ngi nii nga xam ni nit mën na caa texee àdduna ak àllaaxira texe gi fii lay tàmbaleek yow ci àdduna jëm ak yow àllaaxira bu jëkki bi mooy lan iqaamu salaati ala waxtiha am farlu bu toll ni bu julli taxawee teewee nga def ko ca waxtu asalaatu fi awalil waxt la yonent bi ne kaana xayran min addunia wa ma fiha moo gën àdduna ak la ca biir ak lan birrul waalidayni fexe ba say wéyjur sa ndey ak sa baay bég ci yow ku ko am fii baax la nga fii te baax la nga fële fexe ba sa ndey ak sa baay bég ci yow ku ko am fii baax la nga fii baax la nga fële wa qada rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaana ba aaya ba jeex imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha dulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira rawukaay la ku fexe ba say waajur bég ci yow yàlla bég ci yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam bég ci yow bu ca topp wa zikru tudd yàlla yaa ayyuha alladina amanu zkuru allaha dikran kathiran wa sabihuhu bukratan wa asila sa làmmiñ bu mu selawatee ci tudd yàlla sa làmmiñ mani bu mu selawatee ci tudd yàlla ak ban wa salaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam sa làmmiñ bu mu selawati ci tudd yonent bi alayhi salaatu wa salaam ma wax lu tax noppi gi ñépp jëm a tax noppi gu yàgg ga ñépp jëmi moo tax li ñu am ci wax bariwul li ñu am ci wax nii ngay wax may wax nii comme ni may waxee ni ñuy dégg
bariwul la góor ga noonu ku lañ ci suuf noppi ku lañ ci suuf daa noppi de kon noppi googu balaa ñëw li ñu jot a am ciy wax na ci salaatu ala nabi bi bari na ci tudd yàlla di bari gis nga ku fa yegg ca noppi googa di nga ni su ma yëgoon sama dund yépp dama koy tudd yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku yegg ca noppi googa laa ni di nga ni su ma yëgoon sama dund gépp dama koy tudd yàlla di ko julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo koora yem fu mu yem ak koor gis nga kuy dund ba xëy sa ruux ñibbi barsax sa yaram ñu war ko delloo mbokkam suuf ñu jël jëmm ji sang-sang tëral julli gasal la bàmmeel tëral la nga tëdd wetu neejoor sa xar kanam jublu xibla te dootul wëlbati kóoti ñu wàcc suuf ci sa kaw jàll nga koor bisu keroog te bala ngaa wooreeti yomal xiyam waaw moo tax weeru koor bu ñëwee ñu ci war di jëkk fàttaliku ñi ci bàmmeel ndax bu dogu jotee yow mii duñu di nga dog te ñoom duñu dog yoor yooru àllaaxira la ñuy dogee am na ku jàng fii léegi wadduha wal layli ida saja oustaz bu tedd bi wax ni xaw ma oustaz jaxate la xaw ma oustaz ni yàlla buy waat buy giñ moom rekk muy giñ ci ay wal layli wa shamsi wadduha wal layli ida saja maa ngi giñ man yàlla ca yoor yooru àllaaxira gi guddi àdduna gii di setee ji foofu lay giñ yoor yooru àllaaxira gi guddi àdduna gi di setee ji wecc te yi daje ci ñun pour ñuy war di bareel lu nuy julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ca bi may bëgg a wax ñaar rekk laa ciy wax mais bari na bu njëkk bi mooy ku dund ba sa dund dëkkmal jeex ngay jànkoonteeg njaljali sukuraat gis nga ba ca Yonent bi tolloo alayhi salaatu wasalaam fukki fan ak ñeent la tëdd feebar gis nga boo gisee mag ñi ñemewuñu àllarba ji mujj ci weeru safar dañ ko ragal mag ñi dañ ko ragal ñu faf ko gaafal tudd ko àllarbay kare na xam àllarba ja dara newu ci na xam Yonent bi tere na gaafal na xam àllarba ja dara newu ca mais àllarba jooju mujj ci weer woowu di safar feebaru Yonent bi ci la gënoon a metti ndax ca la ñaanee yàlla ni ko sukuraat ni mu mettee lim bi bu doon mettiti tartari mettiti ñaata lay doon misaal ma maanaam bu doon téeméer ni ku war a génn àdduna di nga ci jànkoonteeg téeméeri mettit yoo xam ne benn bu ci nekk bokkul ak moroom ma ba téeméer yi mat nga dem mu ñaan yàlla ni ko sama xeet du àttan kenn ku nekk ci ñoom gàddul naa la sa juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent booleeg sama téeméer mu dese benn kooko dese benn mais lii jarul di julli Yonent bi ba de jarul di julli Yonent bi ba de feebaram boobu ca àllarbaam jooja nga xam ne dafa mujj di ñaan yàlla pour yàlla féexal ko tuuti ndax mu mën a génn wax ak julliti ndax booba kenn xamatul foo ne na xam ba mu tanee ba wax ni nañ ko sottil juróom-ñaari baagi ndox ci bopp bi nañ ko sottil yoo xam ni dañuy bawoo ci teen yu bokkul ku ne fëkk baat di wëri juróom-ñaari teen simila ak saa baag yi daje nañ ma takkal bopp bi ñu takk bopp bi ba mu dëgër mu ne xëppaleen ma baagi
ñu koy xëpp bàkk benn ñaar ñett ñeent mu tooy xet ba ñu gis mu tàllal nijooram bu tedd ba ñu koy xëpp bàkk naan xasbukum xasbukum maanaam doy na doy na doy na ci lay yéege ak fiir daal di woo Seydina Ali karamallahu wajha ak Fadl ibnu Abbas ñaari doom bàyyam yooyu ni nañ ko róofoo mu jóg taxaw ba ñu ko róofoo ba yëkkatu ko ba mu jóg taxaw war a génn ci néegam dugg ci jàkk ji ndax néeg yaa Aïcha ak jàkk ji benn la rideau rek ko fa dox la jooyloo ñépp mooy kàttanu séqi jéego amatu ko na tànk yu doon direeku moo jooyloo ñépp amul kàttanu séqi jéego tànk yi direeku ñu dem ba teg ko ca minbaram ba alayhi salaatu wassalaam mu xool ñépp nii ñu jàkkaarloo ki yéen ku ne mu xool la ci kanam ku ne mu xool la ci kanam daal di wax ni kenn ku nekk xool naa la waaye li ma jàng ci xarkanamu ku ne moom laa jàng ci xarkanam yépp mooy yéen ñépp xool naa leen waaye li ma gis ci xarkanam yépp mooy ku nekk ci ñi fi toog ñépp yaa ngi ragal bés ñu xëy tàgg la sa yonent mu ne moom laa jàng ci seen xarkanam di tudd nag yonent yi ana yonent ñi ma jiitu woon ñu ne ko dem nañu mu ñu lu ngeen foog ci man damay dem te da ngeen may fekk si nan xinte woo yàlla ak yonent ba ak jëfe yiw te xam ni kuy dox ci kaw suuf ab diggam dana ñor ndagam ka tax yàlla bindoon moo ne meng ni mes ànd ak saxaaba ya mbooloo moo fi gis dana far bu kenn doon sax ci dun bi kon ba tey mu ngi wër waaye xam nga lu lay may nga dee te mel ni deewoo mel ni yaa ngay des di dun mooy salaatu ala nabi wallahi la shakk Chérif nee na dëgg la di bareel looy julli ci yonent bi di bareel looy julli ci moom di nga dee mu mel ni deewoo xam nga baatu mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi gis nga benn yoon boobu bu la ko yàlla nangule di nga deelu yàgg mu mel ni deewoo ndax daiman abadan mawlaaya salli wa sallim daiman abadan nga nekk ca bàmmeel yu yàgg mu mel ni yaa ngi fi des di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daiman abadan wa salliyan ya ilahi wa jiziyan abadan anna muhammadan al muxtaara fil xidami ak salli wa sallim sarmada foo ko jaare rek bu loo ci yàlla nangul benn di nga deelu yàgg mel ni yaa ngi fi des di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam kon yéen a ngi ci lu wér yéen a ngi ci lu rëy donte fi nga nekk laabul jullit ci yonent bi yàlla nangu miim gi buy wér rek yàllay nangu yàq ko sax yàq ko neel allahumma salli ala sayyidina muhammadin sax yàlla nangu ndax miim gi buy wér yàllay nangu du dëgg miim gi na wér rek allahumma salli ala sayyidina buy wér rek yàllay nangu lu tax yàllay nangu lu tax parce que yow pare nga ca defatoo ko allahumma salli nga wax réerewul kim jëm réerewul kim jëm mukk moo tax loo tilim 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 mu fóot la ba nga set jox yàlla yàlla nangu loo jubadi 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 nekk ci salaatu ala nabi moo lay jubbante ba nga ni xocc mu jox yàlla mu nangu loo tërëdi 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 ak loo bari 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 musiba yooyu def jaaral ci salaatu ala nabi rek yàlla sallallahu alayhi wa sallam